bu laylatul xadar ñëwee yonent bi sax nee na ku ci julli ñaar rakka bu njëkk Fatiha rakka bu ne Fatiha benn yoon suratul Ixlaas juróom-ñaari yoon boo sëlmalee nga def astaghfirullah wa atubu ilayhi juróom-ñaar fukki yoon yonent bi nee na ku def julli googu ci guddi laylatul xadar suñu borom jéggal say bàkkaar jéggal sa ñaari waajur yebal ay malaaka ñu dem ci àjjana di la fa jëmbatal ay garab di la fa tabaxal ay étage ak ay ñenn di la fa xottil ay dex ñuy jaar ci foofu te bala ngaa génn àddina nga gis loolu parce que yonent yàlla Moussa am nee na suñu borom dama laa bëgg a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko suñu borom ne ko ki bëgg a jege daal mooy ki yeewu guddi laylatul xadar di ma jaamu mu ne ko damaa bëgg sa yërmaande mu ne ko sama yërmaande daal ñel kii yërëm miskin yi ci guddi laylatul xadar mu ne ko damaa bëgg a jéggi siraat mel ne melax mu ne ko loolu ñel ku saraxee guddi laylatul xadar mu ne ko damaa bëgg toog ca ron garabu àjjana yi di lekk ci meññeen wax mu ne ko loolu ñeel na képp koo xam ne sàbbaal nga guddi laylatul xadar wax nga ci subhanallah daan ne ko damaa bëgg mucc sawara yonent yàlla Musaa wax loolu mu ne ko mucc sawara nga defal naa ko ñi jéggalul yaa ñi may jéggalu guddi laylatul xadar mu ne ko damaa bëgg sa ngërëm mu ne ko sama ngërëm def naa ko ci képp koo xam ne jug nga ci guddi laylatul xadar julli ci ñaar rakka suñ ko sax ci gàttal guddi laylatul xadar guddi la dañ ciy ubbi mënta asamaan si amul benn jaam bu ci julli du kàbbaar gu ne yàlla jëmatul ko ak garab ci àjjana garab goo xam ne nag nit mën naa war moyen de transport dox ci kër gi daw ci kër gi ju téeméeri at te du jeexal kër gi